Modou Xarañ Lo mooy roi des arènes bu Sénégal ci wàllum làmb moom nag am na ay attaques yu bare yu mu jot contre daal moom ginnaaw bi mu waxee xalaatam ci Birame Souleye li mu waxoon ci làmb jég yi ñu koy tuddee ñu déglu ci aslëf te dellu siwaat kooku amoon na lu mu leneen lu mu waroon gën a tal lu ñëw fii di wax ci ay parrainage ak sport parce que benn du domaine am te liñ ko dénk defe naa ni muy yow muy man ku ci nekk maanaam dañ ci am yaakaar pour sukkali suñ dëkk muy pétrole énergie ak yooyu noonu maanaam amoon na lu ko gën a doy sëkk que di wax li nga xam ni maanaam laaj ñu la ci sax xam nga te li may wax chaque fois rek promoteur mënul sukkandiku ci parrain pour tëgg làmb tey ku nekk xam ni combat yu mag yi dama la di nga teg ci taal bi ay 200 et quelques millions wala 300 pour décrocher ko tey parrain xaw ma lu muy jox promoteur yi mais xam naa ne loolu du lu sax mën a fay benn 2% wala 1% sax ci mbër bi xam nga ba tax na Sénégal la ñun ñëpp ñoo ko bokk. voilà mi ngi noonu Assane Modou Lo wax na nag ay wax yoo xam ne daal bari na nag ca biir mais daal lii ñu la tegal moo ko jural liñ koy def ci réseaux sociaux yi di ko génneel ay combat mi démb ak lu nekk ñu wax ko naan ko laajuñu la ak ba ngay jàppale nee nga woon Amadou ba ngay jàppale ay t-shirtam nga soloon lu nekk wax nañ ko ngir daal li mu wax ci lii ndax lii mu wax nii jaroon na ñu koy def lii ci réseaux sociaux yi. waaw am na solo sànq bu Modou Lo de wax dëgg yàlla képp ku jël sa téléphone di commentaire bëgg koo xas wala nga jël yëkkati ay kàddu bëgg koo jëmale war ngaa am kersa ci sa bopp ki koy def. maam 72 heures yi dafa amoon farata maam 70 heures yi comme ça tey jii diw lañu war a windeel ci internet bi jàpp diw di ko windeel ba mu génn jéggalu wala mu génn leeral mais gars yi dañ ko bëgg a ñàkkal fayda léegi ba duutu am crédibilité. bu njëkk bu ñu la jàppee 30 minutes da nga xam ne def naa erreur de gars yi comprendre nuñu ma de xaaral ma génn leeralaat mais léegi gars yi dañ koo ñàkkal fayda ndax da ngay wax loo xamante ni leer na ki lay déglu xam ne lii li mu wax dëgg la nga ne nañ ko windeel ñàkkal fayda windeel il faut ñu organiser waat windeel. mais est-ce que moom it deful erreur ci communication moom ci ki wax parce que moom dañuy waaji yoonam nekkul ci li muy wax. waaw lim de waxul loolu dani waaw non kay wax na ko ci waaw wax na ko bu ko waxee wax na dëgg. ñoom président Ousmane Sonko dafa ñëw mu xool ni kii kat maîtrise na lii. daal di koy dénk am ku mu xool ni kii kat maîtrise na sport daal di koy dénk xool ni kii maîtrise na lii kenn ku nekk lañ la dénk nga indi ñu si ay résultats mais moom bi ñu ko tàllalee micro liñ ko dénk da koo jël teg ko naa daal dem sa lañ dénk kële dugg ca. moom waxul ci sport bi de. kan dañuy rek wàllum tuddee gi lamb da nga ko mën a génne si sport. non dañuy tuddee gi la wax wàllum tuddee moom tuddee wuñ ko kay moom dafa cité lamb bu cité wutoon lamb waa lamb duñ tontu. mais dafa cité lamb moo tax waa làmb ni ko yow ki nga xamante ni moom lañ dénk sport bi kooku bu ñëwee dinañu expliquer ni nan lañ war a def waaye yu dénkuñu la ko demal nga xooli pétrole ba ak gaz ba ak yooya nga expliquer ñu si mais loolu mooy normal loolu mooy dëgg yow miy toog di commentaire xam nga ni lii Modou Lo wax dëgg la keeg léegi lan lañ siy windeel kon nag il faut que ñu respecter ñun suñu jaru ko woon daal waaw xoolaat bu baax nan la ñu organiser woo ba ku wax lu mu wër ta wax moom bu toogee dana xam ne kat wax dëgg yàlla lii li Sénégal yi wax de dëgg la def naa erreur wala boog wax naa erreur kon naa génn leeral wala ma génn jégglu mais nag bu fekkee nit li mu wax dëgg la donte àndoog moom it nga ne naa ko windeel day dem ba windeel ñàkk fayda te windeel lu am solo la ci réew mi windeel dafa defar réew mi comme que defar na réew mi nag bu ñàkkal fayda windeel nañ ko téyee ku wax lu mu wër ta wax ñu jàpp ko windeel ko ci internet bi leeral ko ne ko li nga wax waroo ko wax ku wax lu mu war a wax nag bu àndut ak yow nga bàyyi mu sedd wala nga bàyyi ba mu continuer di ko def ndax man gis naa ba léegi am ñoo ñuy continuer di attaquer di wax lu ñaaw lu ne te windeeluñu leen d'accord kon Modou Lo lii mu wax ni am na droit wax ko te wax ju am solo la nañ ci bàyyi xel d'accord nit bu waxee dëgg dañu xam ne wax na dëgg léegi nga baal ma bala ñoo dem ci àllaaji comme da nga tudd baatu Birame Souleye liñ ko dénk yoonam nekku ci maanaam li muy wax yoonam nekku ci parce que dénkuñu ko loolu léegi est-ce que foofu su ma la ko sañee laaj Modou Lo ñii su leen neexee ñu ni ko sa yoon nekkul ci li ngay wax ndax ba faral jotee ba jàppale jotee da nga ni man kii laay jàppale wu ma kii tey bu xelam bu fekkoon ne pexeem juboon na Amadou Ba mooy jël réew mi est-ce que loolu moo tax ñu ni ko sa yoon nekku ci génn ci Modou Lo far force daa war a wax ndax moo jiite làmb ji daa war a wax waaw far force daa war a wax ku tudd làmb rek baatu làmb ku tudd Modou Lo war na laa tontu bu la tontoo war naa tontu bu la tontu war naa tontu ndax moo jiite làmb ji moom la yàlla dogal mooy roi des arènes kon li mu def lu mu war a def la gis-gisam la tam bokk ci réew mi ku si bokk da nga cee war a wax mais la nga cay wax na nekk dëgg la nga cay wax bu mu nekk acharnement
bu mu nekk mbañeel. dëgg la mais na doon loo xamante ni jàpp nga ni lii kat nga wax ni dëgg la te war naa mën a defar nga wax ko. d'accord kon ñii windeel nañ organiser waat windeel bi. defaraat windeel bi ba windeel bi amaat personnalité ndax windeel bi koo ko mas a def 24 heures day génn leeral. waaw koo mas a windeel 24 heures mu génn leeral ni waxewu ma ko noonu nii laa ko waxee maa ngi jégglu mais léegi tey si kanam tuuti koo windeel duutu la faale windeel duutu am njariñ. kon nañ organiser maa ngi dégg sax Aba sa waa ji nee na dafa bëgg nan ko wax lan mooy infraction wëndeel. mu def ko ñu wëndeel ko. waaw windeel moom am na ñoo xam ne windeel ñu windeel leen lañ bëgg ndax windeel am na ñoo xam ne bu ñu la ko defee dañ lay jox buzz. am na ñoo xam ne ñu windeel leen lañ bëgg mais am na ñoo xam ne bëgguñu ñu windeel leen. d'accord voilà. macha allah jërëjëf 12000 personnes yi nga xam ne ñu ngi suivre kenn ku ci nekk su fekkee abonné woo nga profité abonné émission bi Jëmmet la tudd mi nga am altine talaata àllarba alxamis ba aljuma jërëjëf Saa Wolof nee na lu wér la wax Assane Mesere. waaw jaajëf bu fekkee Saa Wolof mi ma xam la jaajëf Saa Wolof ak Ousmane Fall ak Rijal Ndiaye suñu xel dem ci Rijal Mesere. alaaji kaddu yi ñu la tegal ci Modou Lo moo ko jural liñ koy wax ndax lii mu wax jar na li ko nit ñi di wax ci réseaux sociaux yi. waaw xam nga Birame Souleye de am na sañ-sañu xam nga ñuñ mësta tuddee làmb xam nga man defe naa ñi nekk ci gouvernement bi gisaguma ci kenn kuñ ci mës a tuddee làmb. waaw Sonko tudd nañ ko mbapat ni. waxuma laay Sonko tuddee nañ ko mbapat làmb laa la wax nga naan may mbapat ak ay kii wax. alaaji buum la freiné waaye tamit xam Assane ci ay défense bi mu ne ko ci défense bu métti la léegi te mbapat mi mu lay wax sax boo ko laajoon fan la woon du ko wax fan la woon laaj ko ko. day yàq émission wóor na yàlla fan la woon laaj ko ko du ko wax. wóor na yàlla day yàq émission. alaaji wóor na yàlla boo ko mbapat mi fan la woon. adresse ma. doo ko vérifié boo nekkoon ku bëri làmb ja xamu ko. daa wax bër bu ko dee. téere gaal gi. téere gaal gi la de mbapat. waaw kii nee na saa mbapat làmb la di. Saa Wolof nee na mbapat làmb la di. Saa Wolof tey mi ngi lay jàppale. mbapat mooy làmb sax mbapat moom mooy làmb. day wax rek. caaxaanuma de yow. waaw baal jàmbur mu ñëw léegi baal jàmbur. loolu. ñëwal ab publicité am ngay mën a. ab caaxaan la rek. baal def jàmbur kii woon parce que dinaa la gaa yaa baal ngi bañ kii rek ñu daal di teg bu am. waaw mu mel ni son bu ñëw rek daal di teg bu am jël ay mbër rek. ay daal ne tudd làmb ji ñu ngi ko tuddee kii terrain kii. maanaam ay caaxaan rek waaye làmb jooju gisoo ko. ayca léegi ñëwal. léegi. waaw Modou. Birame Souleye. xam nga mbër yi dañoo war a xam li ñu moom. ak li promoteur bi moom. ñoom ay lutteur lañ yuy bëre kenn waxu leen ne làmb dul fi am. mais dafa am ñu taxaw di wax ni dañuy tuddee làmb. te ñooñu ñoo bloqué làmb ji. bu làmb demut. mooy ñi amut vision ñëw ŋànk ko wër mbir yi nit ñi defee ni ñii ñooy ñi am gis-gis ci làmb te fekk ne amuñu gis-gis làmb am na ñeneen ñoo xam ne bii ay boroomi xel lañ mais dañ leen cee écarté. moo tax làmb fi mu takk nii rek la takk. ñoom Modou Lo ñii di wax nag ñenn lañ ci ñoo xam ni ñi ngi ci baat neexu waaye nag nañ moytu ñoom mbër yi tamit parce que parensaay buñ fi dëggalee alal jii ne ñu leen di fay dëgg la ba impôt dal ci seen kaw danañ way njóogu faama. ah bon. alal jii ñuy dëggal ñoom naan dëgg la ay 100 millions yooyu. fay nañ ñu 100 millions fay nañu kii gars yi bés bu ñu defee décompte bi xool bañ leen dalee fay 100 millions yooyu nga xam ne existé wut ba tey ñu kii leen ko daan ne leen léegi nangami impôt war ngeen ko fay di ngeen gis mbër yi génnaat. kon mbër yi fay ñu impôt kon. ban impôt 100 millions yooyu CNG waxu ko di maanaam kon ci suuf la. ñoom nag nangu nañ ko ci kaw. CNG d'accord loolu. CNG wax na ni loolu amut. nee na xaalis boobu amu fa. ah oui. 100 millions yooyu waxi suuf la. léegi tey ñi nga xamante ne bi ñooy saytu wàllu impôt yi bi ñaa kon léegi diggante nangam ak nangam Modou Lo am na fii nangam am na fii nangam am na fii nangam am na fii bañ ne léegi kon yéen am ngeen nangam war naa dal ci seen kaw. nañ moytu kiiwu 40 millions. waaw nañ moytu di wax loolu parce que bëgg a tontu tamit ba wax ne ku ne na ne cam wala mu war a ne waaye impôt it bu ñu xëyee ne ca lañ war a ne nga ne leen déet waxuñu leen woon lii bu boobaa leneen day daal day kii. du dëgg. donc làmb dafa war a ne te dafa war a gën a continuer di ne te day ne.
mbër yi ñoom ci seen jëmmi bopp dafa war a jot mbuumu jaam gi ñu takk ci ñoom. ñu tekki ko parce que mbër yi sooy bu. mbuumu jaam waaw dañ leen a takkal mbuumu jaam xam nga tey peut-être ñii duñ ci xam jëf yi nu mu demee. parce que ñi ngi mos a kës tuut. mais ñaata booy ñooy entraîné ba ngoon mënuñoo jënd potu fonde. dëgg la. et pourtant làmb ji dafa bloqué ci fukki nit. si ñu naan le facteur de développement plus de 6500 licenciés. yoo Chut. xamante ni 6 bi 000 bëriwuñ. 6000. waaw am 6500. 10 mbër rek di ci tedd. 10 mbër di ci tedd ñu bëgg a wax ne yëf yaa ngi doxut. vraiment. yaa ngi dégg ñoom ñii nag nga xamante ni bi ñoom ñooy génn di wax ñoom la seeni mbir di dox yaa ngi dégg parce que léeg-léeg ñu dem xam benn autorité mu jàppale leen fii jëfal leen lii comprendre nga mais ñaata nit demal ci écrit ba mu nekk nga xool moom boo ko génnee décalage am moom ak ñin topp ci ginnaawam. waaw écurie ba mu nekk moom doo ko fay kii tabax nañu pantare. non écurie ba mu nekk moom rek a fay kii moom. yow doo nga yaay bànneexu. moo tax tey nga mën a taxaw bëgg a di toll. parce que alaaji li ñuy wax ni làmb dafa war a dox. parce que ay jeunes dañu taxaw dafa am nit ñoo xam sooy nit ñi ay bëgg nañ sport làmb sunu sport la. dafa war a dox. mais lii mu nekk nii lii du doxut. waaw li ñuy wax ne moom la ñu gagné alaaji sax bu ñu ko doon gagné. duñ topp ci ginnaaw politicien. billaay gagné wuñu ko. duñ ko gagné wuñu ko wax naa la ko fi ba tey nee naa la li ñuy wax dañuy nax seen bopp. mais parrain nag kon da leen doon dimbali. parrain yi kan lay dimbali promoteur bi. promoteur la wala ci poosam la koy def. léegi yow après da lay wax ne la jëlal drapeau bi dem nuyu ko nga jël drapeau bi dem këram. mu fotow waaw. wala xam nga léegi gisoo ni ñoo dëgg dañ ñaan kii wala drapeau bi kii dina ko joxe fële la koy joxe. boo demee mu jox la enveloppe. yaa ngi dégg kooku enveloppe bi mu la doon jox enveloppe la boo xamante ni bi alalu réew mi la rek. fi mu toll nii tey ku ci wàcc dootoo jox benn enveloppe. dañ la jox xaalis ne la dugal ko fii nga jël xaalis bi di ko séddale feneen ñaan diwa baax ñu lay tuddee ki yooyu day bloqué réew. làmb du dem ba noppi dafa demut ba noppi di bloqué ay bërëb yu war a dem drapeau Matar Diop de dootoo ko dégg. kii Diop Matar kii Diop mooy kii ba. kii nag Guédiawaye. Lat Diop. waaw dootoo ko dégg de. day xool rek. drapeau président Macky Sall Marème Faye Sall dootoo ko dégg. bu dee mën nañ ko. dootoo ko dégg bu dee mën nañ ko kañ nañ continuer am na ñu doon tuddee. bu dee mën nañ ko kañ nañ leen continuer di tuddee. mais ñooñ ci seen jëm bopp ñooy arrêté parce que alal ji ñu doon joxe alal réew mi képp la. yaa ngi dégg. làmb sooy bu mën na dox. mais nañu fexe ba li nga xamante ni mooy làmb dañu war a def politique boo xamante ni billet yi. mooy fay mbër yi. comprendre nga. si écurie yi war nañ leen a gën a moderniser pas que mu demee nii mu demee. ok am na lu bari loo xamante écurie bi tey war na am xaalis boo xam ne xaalis bi ñuy gañe noonu waroon nay dem ci keesu écurie. écurie bi ci boppam nga xam ne xale yi ku ci feebar ci lañ lay faj. di ci jël en charge di ci fay ay salaire di ci def li comprendre nga. écurie yi nekk écurie boo xamante ni bii écurie yi loolu mais loolu yëpp amut. maanaam da ngay làmb boo commencé bëre sax. ba fayee ko million say mbokk xëcc la. léegi nga xuloog paaba la doon defar. wax nga dëgg de. paaba day toog fële ñu ne ko kii paa bi moytu ko. ñu xëcc la. nga changé écurie. waaw parce que daal di dem taxawal sa bopp xam ne léegi taxaw nga. entraîneur des fois nga fekk leen ci ay bërëb sax ñuy def yu doy waar yu suufee yoo xam ne ñàkk dong nga leen tax ñu koy bilaay entraîneur yi. donc yooyu yëpp taxaw entraîneur ku demee ne Père Max ñoom nga xam ne ni ñu waaw xoolal Max Mbargane li mu taxaw ci ay booy nga yoru booy boo xam nee nañ la fay nañ ko 40-50 millions. ba ñuy jël ab xale xam ni kii am na lu ne ci moom ñu koy topp di ko defar ba mu màgg lijjantil ko ay combat ba mu màgg. ay baayam na ko ñëwal na ko kii daal di foqal ci ko yaa ngi dégg yooyu yëpp lu ñu war a defaraat la. mais loolu pour mu kii dañ koy defaraat écurie bi am noo xamante ni bi noonu lay doxee nga xam ni contrat bu ñu signé lenn li dina dem ci mbër mi lenn li day dem ci écurie boobu nga xam ne moom la écurie ba am ñoo xam ne dañ fay nekk di liggéey. loolu yëpp mën nañ ko defaraat créer ay emploi def ay mbir. te loolu ñuy def noonu mooy tax làmb di dem. waaye làmb joo xam dañuy jël booy yi fii jël ne la dama lay tëgg combat nga war a dem dóorante ji mën na la billet yi jaay ko ma fay la ci. billet yooyu moom ngay jaay te boobu bu manqué nga dee de. ah bon waaw. manqué nga fay. dañ lay jox ay billet booy moo tax booy yi dañuy sonn fu ne la ñuy dem gannaaw dimbali ñuy jàpp leen ci kii bi waaye jënd billet. nga jëndal leen i billet ñu dem bëre ji ñu duma leen ñu ñëw ku ca tànkam dam koñ ba la ñuy wër. way diw dafa blessé temps yi jàpp leen ci équipe ba yorut lu mu ko jox.
mbër mu ci kii maire Fondé maire laax maa ngi koy gërëm di gërëm maire Thiakri jàpp na ci combat bi. maire Fataaya keroog bi ma demee kii comprendre muy kër diw foofu laay añee bool dof bi bool reer bi. quand même nga bëgg a wax ne làmb facteur de développement. jël ay xale di leen entraîner ñuy am doole ba noppi. te amuñu dara. waaw temps yi passé am na mbër mu ci jëloon avance Viviane di dem tourné ne ko kaay Sénégal ba mu bàyyi fi làmb ji promoteur bi ni ko dama lay yóbbu ci yoon. après boo déggee xaalis bari bi da lay jaaxal parce que da nga naan kii lan lañ ko war a fay ci Sénégal bi ba mu bàyyi fi combat bi nga xam ne nee nañu day gagné ay 45 millions ay 20 millions. kaay Sénégal moom mu ni ko fa ñukk. mbëri de. mais nag man bëgg na maa tëgg làmb de kii benn combat de suñu waay. am ñu ko jotoon a tëgg de perte nañ. Basoka làmb ji bu normal. Basoka ak Baye Mandione. déedéet bàyyi nañ Baye Mandione bàyyi Baye Mandione. Basoka Baye Mandione. non non Basoka ak mooy loolu affaire yooyu lañ ba laa ko bëgg a boole. mooy loolu affaire yooyu. mooy loolu affaire yooyu bi nekk Pikine. mooy loolu magu Ama Baldé bi naan mooy loolu affaire yooyu tam xam na ko. Basoka da lay mere de. luy loolu. Basoka di champion kooku retraité nag. non retraité kooku non jox ko Baye Mandione rek. ah Jules Balde waaw kii nee na Jules Balde. Jules Balde retraité na. non ah kay am na combat. moog Lirou Diane. waaw mooy retraité gi. Lirou Diane maa ngi koy siyaare baax a baax sunu xarit boobu. tey mu rey ko de. Lirou Diane ñu ngi koy siyaare bu baax a baax sama xarit la sama goro la. Lirou. sa goro la. ah Seesu Saaxo. ah d'accord ça Balla Gaye non man moom sëy bu may dem bu fa Lirou Diane bëggee dew ma. ah da ngeen ànd de. non non man dew ma de non non man Lirou Diane sëy bu may takk mu ne fa dew ma. na yéeg si avion bi. dew ma de. man daanaan la de. non Lirou moom macha allah. Lirou moom gis naa keroog muy demande président Diomaye Faye daan nañ ko bàyyi ma liggéey. waaw dëgg de. jërëjëf.